رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko te ñu ñëw laylatul qadri fil qur'an guddig laylatul qadr ci biir alqur'anul karim ayatu siyaami fil qur'an ak aaya yi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala tudd koor ci alqur'anul karim lu ko jiitu ñu yëg ne ramadan shahrun karim ramadan mbokk yi weer la wu tedd wa fursatun ghaliya occasion bu seer la yajibu istighlaaluha fi taksiril hasanat li war ab jullit mooy mu jéem cee góorlu ndax am ci ay yiw am ci ay tiyaaba ramadan weer la wu tedd occasion la bu nit war a profitoo temps bi yëpp mu déem ko profitoo pour am tiyaaba waaye wa taqarrubu ila rabbis samawat mu jéem bëccëgi ramadan ak guddi ramadan jullit bi jéem ci profito pour jege borom bi tabaraka wa taala mi borom asamaan moom nag moo xam naka lay def ba jege yàlla bi jami anwa'i nawafil wa taat mu jéem a góorlu ci mboolem nawafil yi bu fekkee tudd yàlla la bu fekkee jàng alquran la bu fekkee julli la lu mu mën a nekk sarax la lu mu mën a nekk ci jëf yu baax yi nga xam ne ay nawaafil la soo ko defee da ngay topp yàlla mbokk yi ñu jéem koo def dañu góorgóorlu yu war léegi ramadan jeex weeru koor gi sunu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel wàcce ci alquranul karim waaye mu nekk ci guddi goo xam ne guddig laylatul qadr la sunu borom jagleel ko xeet wi di xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul beneen xeet bu ko am budul xeet wi dong di xeetu muhammad ñoom la borom bi tabaraka wa taala jagleel yiw gi jagleel xéewal gi amul beneen xeet bu ko am ci xeet yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon mu nekk ngëneel wa faddalaha ala ghayriha mu nekk ngëneel goo xam ne yàlla tabaraka wa taala gënal na ko beneen xeet bu dul wii ci xeet wi bal arsala ilayha xayru rusul ci xeet wi la yàlla yónni ngën gi yonent ci xeet wi la yàlla wàcce ngën gi téere ci xeet wi la yàlla wàcce ngën gi guddi ci xeet wi la yàlla def ngën gi dëkk ci xeet gi la yàlla def ngën gi bis mbokk yi li gën yëpp ñun ñoo ko am kon ñun bu ñu gënul ñun la te ñun ñi la yàlla tuddee ngën gi xeet kuntum xayra umma kon bu ñu gënul ñu na ndax yàlla tabaraka wa taala jagleel nañu mbir yi nga xam ne suñ ko defee dañuy gën doomi ndey guddi googu di guddig laylatul qadr guddi gu màgg la borom bi tabaraka wa taala leeral na faram fànce ne anna al amala saaliha fiha yakunu za qadrin inda allah
benn jaamu yàlla bu nit di def ci guddi googu borom bi tabaraka wa taala nee na jaamu yàlla guy màgg gu rëy la ci man, day nekk jaamu yàlla gu gën ci jëfi bi gën ci jaamu yàlla yi. nee na xayrun min al amali fi alf shahr, moom mooy gën doomu aadama def ci loo xamante ne junniy guddi du la ko may. ci guddi gu màgg googu ci la malaaka yi di wàcc ànd ak jibril ci guddig laylatul qadr. bal sax sunu borom subhaanahu wa taala ci guddi gi ni mu màggee borom bi daf ko jagleel saar, mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, man yàlla man maa wàcce alquran ci guddig dogal. lan moo tax ñu tuddee ko guddig dogal? guddi goo xam ne yàllaa ci wàcce alquran jumlatan waahid ila samaa'i dunya, yàllaa ko wàcce alquran bi yëpp globalement ci asamaanu première bi ci guddig laylatul qadr. wa hiya laylatul hukmi allati yaqdiha allahu fiha qadaa'u sana, guddi la goo xam ne ci la yàlla di dogal lépp luy xew ci at bi, ci la ko yàlla di dogal. allahu akbar. tee ñu cee jaamu yàlla ndax yàlla dogal ñu bokk ñu fekke déwén. teen cee jaamu yàlla ndax yàlla dogal ci ñu fekke ñi bokk ci borom wërsëg yi. teen cee jaamu yàlla ñu bokk ci ñi wir. teen cee jaamu yàlla ñu bokk ci ñi sutura. ci la yàlla di dogal mbir yi de. nga nekk ci caaxaan wala nga nekk ci nangam ba yàlla dogal ci musiba lay dal wala da nga ciy dee. allahu akbar. guddig laylatul qadr ndeke mooy guddi gi yàlla di dogal mbir yëpp ci at bi. borom bi tabaraka wa taala ne man yàlla man maa wàcc alquran benn jumla globalement mu jële ko ci lawhul mahfuz daal di koy wàcc ci asamaanu àdduna ci guddig laylatul qadr. la moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr ay asharaful azim, mooy guddi gu tedd, guddi gu dogal, guddi gu tedd. yàlla ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa ma adraka ma laylatul qadr, lan moo la xamal laylatul qadr? màggal gi ko yàlla màggal ak kiimtaan gi ci nekk. mu ne laylatul qadr xayrun min alfi shahr, laylatul qadr ne moom moo gën junniy guddi. laysa fiha layla laylatul qadri fal amalu saalix fiha xayrun minhu fi alfi shahrin laysat fiha. guddi la goo xam ne jaamu ci yàlla tabaraka wa taala moo gën nga taxaw di jaamu yàlla ci junniy guddi. guddi gi ni mu teddee sax yàlla mu ne tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha, yàlla def ci wàcce malaaka yi, waaye yàlla da ci wàccaale jibril alayhi salaam. jibril malaaka la, waaye màgg gi mu màgg moo tax yàlla tabaraka wa taala seetee ko ci biir malaaka yi encore boole ko ci ne malaaka yi sax jibril day ànd ak ñoom daal di wàcc. lan la ñuy wàcc? lu tax ñuy wàcc? mu ne bi izni rabbihim bi amrihi, ci ndigalal yàlla la ñuy wàcc. yàllaa leen jox ndigal ne leen wàcc leen ci suuf, tey xéewal gi may wàccee ci suuf yéen malaaka yi sax wàcc leen ci suuf ngeen participer ci xéewal boobu ndax ngeen am ci. allahu akbar. te malaaka du lekk du naan du jaamu yàlla, waaye màggaayu guddi gi ak yiw wi ci nekk yàlla mu ne malaaka yi sax nañ ñëw représenté loolu pour ñu xam ne guddi gi rëy na. min kulli amrin qadaahu llahu fiha li tilka sana. malaaka yi guddi googu sunu borom subhanahu wa taala da ciy wàcce bépp mbir boo xam ne yàlla dogal na ko mu war a am ci at bi. kon nag mbokk yi sunu borom ne salaamun hiya, jàmm rek mooy nekk ci guddi gi xataa ma tala il fajir, ba fajar jot. lii mbokk yi xéewal la goo xam ne ab jullit war na koo sàkku, ab jullit war na cee taxaw, ab jullit war na cee góorgóorlu. guddi gu màgg ba sunu borom subhaanahu wa taala jagleel ko saar. buñ ñëwee ci lan moo tax ñu tuddee saar bi sababu tasmiyatuha bi laylatul qadr, lan moo tax guddi gi ñu tuddee ko guddi gi laylatul qadr? kenn ci sëriñ yi ko tudd ibnu usaymin rahimahullah nee na sumiyat laylatul qadri min al qadri wa huwa sharaf kama taqulu fulaan zu qadrin azim, ay zu sharaf. nee na tuddee nañ ko laylatul qadr ndax màggaayam ak teddaayam, comme niñ naan diw de ko tedd la. fulaan zu qadrin azim, diw de borom dayo la, waaye ku màgg la, waaye ku tedd la. loolu moom mooy
moo tax ñu tuddee saar wi baat boobu nekk ci di suratul qadr mooy dayo bi mu am màggaay bi mu am ak tedd gi mu am moo tax ñu tuddee ko noonu. ñaareel bi mooy annaha yuqaddaru fiha maa yakunu fi tilka sana, lépp lu war a am ci at bi ci guddi googu lañ koy dogal. fa yuktabu fiha maa sa yajri fi zalika al aam, ci la yàlla tabaraka wa taala di binde lépp luy xew ci at boobu. fa haza min hikmatillahi azza wa jal wa bayaani itqaani sun'ihi wa xalqihi. loolu nag xereñu borom bi tabaraka wa taala la ak màggaayam moom yàlla ak leeral moom yàlla tabaraka wa taala xereñ gi mu xereñ ci jaamam ñi. ñetteel bi mooy wa qiila li anna ibadatu fiha qadrun azim, bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul qadr, nee nañ jaamu ci yàlla dayo bu rëy la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, képp ko taxaw ci guddi laylatul qadr jaamu ci yàlla ndax sàkku tiyaaba, yàlla yonent bi nee na yàlla dina la jéggal say bàkkaar. man qaama képp ko taxaw jaamu laylatul qadri ci guddi laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban, ngëm yàlla moo tax nga def ko ak sàkku yiw bëgg tiyaaba, yonent bi nee na gufira lahu maa taqaddama min zanbihi, yàlla dina la baal bépp bàkkaar boo amoon. bokk na ci ngëneelu laylatul qadr, guddi la goo xam ne ci la yàlla wàcc alquran, guddi la goo xam ne yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, yàlla waxaat ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, maa wàcc alquran ci guddi gu am barke. kon doomu ndey yi, mbokk jullit yi, nu góorgóorlu ñu bañ a jeexal guddi yi ci ay nelaw, ñu bañ a jeexal guddi yi ci ay film, ñu bañ a jeexal guddi yi ci ay théâtre, ñu bañ a jeexal guddi yi ci ay lidoka damier. nañu góorgóorlu ci jeexal waxtu yi ci jaamu yàlla, julli, jàng alquran, zikr, tudd yàlla, jéggulu sunuy bakkaar, ñaanal sunu njaboot. ñu ñaan yàlla tabaraka wa taala bépp jaamu buñ ci jaamu yal nañ ko yàlla nangul. maa ngi leen di ziyaara, bu leen ma fàtte ñaan ci guddi yi, du ma leen fàtte ni ñu yàlla boolee ci groupe yi ñuy jëflante. yal nañu yàlla boolee noonu ci keppaaru sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljanna firdaws. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.